ki ngeen gis mu nek suñu wét moy Pape Ibrahima Ndion nek responsable politique ici AIN bokku ci parti pur ci lolu nonu ñu amone mbekté dalal ko pour am ay quelques questions yo xamantene dañ ko roy la ci déroulement élection bi Pape Ibrahima ñu ngi lay nuyu ñu ngi leen di fay soxna di nuyu presse communale bi nek fi yépp té di leen sant té di leen bal ak di leen massa wu ciono ci ndax dem ba légui yeen ak ci activité yi ak fexé nak ngeen di couvrir événement bi ba dara du recc ci nga xamanté ñoo nek dans la localité assalamu alaykum OK merci ci lolu Pape Ibrahima ñu laaj la sa impression ci ci élection yi manam tay le 24 mars 2024 yow ban jangat dal nga def ci élection yu tay yi waaw jangat bi ma fi def dafa simple ndax yeen damay wax ne xel man na fi dal ndax bo xolé ñun ñep ñoo bokk ndey ñun ñep ñoo bokk bay et élection mënu fi am ben tension bo xamné tay dina exagérer donc bi yalla dogalé nak ñun ñu yéwu xel mu dal la ñu ñëwé et puis biñu gisé nit ñi avec café ak réy man ci tiké né fi bon amul ben problème té kenn ku nekk xam nga sa bop kenn ku nekk xam nga fa nga fa donc lolu moñu gëna motivé parce que ñun buñu voté rek dañu dal di def ko togat fa parce que xam nañu fi aussi dara lu fi xew té xel mu dal da fay am té toujours da fay di am ndax lan parti politique yi fi nekk yépp bo xolé ñëk jité ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bay lolu moy li ci nekk OK banen laaj bi ñu bëggoon xam aussi manam wala organisation bi tamit nan nga ko gisee ndax jaar na yoon wala amul benn problème dal ci côté organisation bi non côté organisation bi amul yeen wax deug yalla parce que bu fekkante ne désordre dafa am bo duggé rek ngay sentir na amna désordre mais da ngay gis ku voter ba tok tafonté sa morom ré mais vraiment mu nek lo xamanteni ni vraiment exemplaire la pour tout le Sénégal ñu jël exemplaire ci wayen parce que tay ñun chance bi ñu am moy ñun ñëpp dañu xamanté moto violence difi am ñun ñëpp dañu xamanté motax lu ñaaw difi am donc ci côté organisation fofu day yombal organisateur yi moto ñom buñu organiser quel que soit nu ñu mëna amé défaut d'organisation rek wala sen logistique même bu féké dafa manki sax ñun dinañ am compréhension tokar leen xamné ñun sunu devoir de citoyenneté lañuy def c'est ça et aussi également en termes d'évolution manam amélioration par rapport aux autres années élections yi jall nan dal nga ko gissé nda amna changement wala amna amélioration bu ci am wa amélioration bi may def moy buñ jëkkoon nit ñi yewuñu won ci politique da ngay gis ko xamne da ngeen bokk benn kër sax bokk leen fu ngeen fété mais xulo yo xex yi tank élection yu passé rek xel du dal ñaawo xiro xexo lu ne man na fa am alors que tay bo xolé ak wéru koor bi kenn ku nekk boy jox sa da ngay yek ne yow yaangi dem ci combat bo xamne yow sa combat wu bop la donc gisuma ben yoon kané bon ñak amélioration amna ci ñak amélioration parce que amélioration fu mi ñëk moy nit ñi lañu dal nit ñi lañu sain nit ñi lañu dem ak avec la joie té man loolu la gis jangal bobu la gis da ngay romb ci buntu bi ba ngay dugg kenn ku nekk bëgg la neuy loolu ça montre que né vraiment nit ñi même bu ñëp andul ak yow ñom ñi ngi am mbékté ci gis la donc loolu rek man ça me satisfait tay même bu fekk dañu amone ben déficit ci logistique bi rek man damay wax né sax nit ñi ak seen motivation mais vraiment am nañu réussite vraiment kon ñu ngi lay remercier bu baax ba ci cadre yu rafet yi nga fi yëkëti donc c'est ça jërëgëjëf